santal nañ seen Saliou Diop mii. Bambey laa wax wala. ndax yaakaar naa ne lii ko kuréel 3 bi defal daayira bépp war nañ ko mën a defal ndax taxawaay bi jaaree si. mooy bàyyi leen ndax leen ma foto. kuréel yi fi jàng lu tànk fi jàng yëpp ku nekk gis na liggéey bu rëy bi liggéey si ñoom ba tey yaakaar naa ne fu ñu jàngee jàpp ne sax ay mag ñooy jàng lépp moom moo sacrifié volontaire ko mi ngi répété kuréel 1 matal ko sëkk waaye temps bi am a gas néew jaayante na ko ba am na mu def tout tànk yi ba fu ñu jàngee nit ñi ne askay fu ñu jàngee nit ñi di sama seenum jàng loolu lépp nag ab liggéeyam te muy liggéey bu jafe ndax di ànd ak say morom xëy na moo gën a yomb ngay ànd ak ay tout tànk yoo xam ne daanaka say rekkaat la daanaka xam ne toolu gun fu leen di jubbante ak wax ak foofu nga mën a muñ ay xale ku leen yor tool nii mën a nekk ak ñoom te boo leen fekkee mel ni ay seeni morom la kooku borom xol bi yàlla rek moo ko mën kooku mën a muñ ku am patient moo ko mën ndax ay xale moom ngeen baaxoo ko ne xam na ko waaye ay xale yoo xam ne tey jii bu ñu jàngee lépp nga aske te muy njàng mu wér te ci air yi jàngee mu yenn air yi cosaan yi ak air way yëpp ku ko déglu bu xam ne nii yitte lañ si def waaye yitte yooyu lépp moom mii la waaw waaye dañoo xam ne kenn liggéeyul kenn lu waaye def sa bopp kenn deful kenn dara lu waaye def sa bopp te li mu doon liggéey ni tey jii lii lu ndaw la lu wutee tuut la si résultat bi def kon nag waaye lii ab soññe la boo xam ne si amatoo droit deltu gannaaw yéen yi taxawal lii ba sargal ko gis nga defal na leen dara amatu leen dellu gannaaw amu leen droit di deltu gannaaw da ngeen war a gën a xoolaat tegaat seen tànk tegaat seen ndigg xoolaat seen bët fu sore te moytu ñu naan amoon na fi da ngeen moytu ñu naan amoon na fi ndax amoon na fi lu ma dégg nga li may wax njëriñ nag dama ne ngeen moytu ñu naan amoon na fi ndax amoon na fi lii ngeen nekk nii mooy lu wér ay tout tànk ngeen waaye ay tout tànk yu am solo ñoo xamante ne fii kii bëgg ñëw fekkoon leen seen jotaay bi du am leneen ci soppi kon da ngeen góorgóorlu ngal la ba lii ngeen téye nii boo léegi tey kenn du leen gisaat si leneen naa leen ko jàpp ndax damaa yaakaar ne kenn du téye or ba noppi du ko sànni ko wecce ko xal te lii ngeen yor nii mooy urus mooy or waaw seen Cheikh ne lii histoire da koy bind te wax na dëgg ndax xale gone bu dul gone gone la ne gone mën na nekk gone tey jii nii tout tànk yi ngeen di seetee nii man ngeen a dem ba taxaw di jàng ci xale bi si dawal demoon muy sa ko sinum njàng kon ngala li ngeen nekk ngeen way si dégg ngeen gën a fonk répression yi waaye nag ngeen gën a dégg waaye jur yi ngeen gën a fonk seenum jàng ngeen gën a fonk seenum liggéey bu si liggéey ku si jàng da nga gën a fonk li ngay jàng da fonk say répétition day fonk say waajur loolu la leen digal te ngeen maytu di boole mbir mi leneen ndax boo gisee maanaam amoon na fi maytu leen mu ñaan amoon na fi ndax amoon na fi li leen si dimbali mooy ngeen sax si xasida yi képp te bañ ko boole leneen lu tuuti lu ngeen ko boolee rek seytaan mën na yàq seen liggéey kon ngeen góorgóorlu te déggal ko moom mi yaakaar naa su ñu ko déggalee continuer si ñi ngeen nekk dana leen dégg frais sax leen si amu bi yàgg ak i teggin si xasida yi te am ci yéene ju sell ju rafet fu ngeen bëgg àgg ngeen fàgg si barke sëñ Tuubaa waaw sëñ Saliou ni ngeen ko gërëmee ni ngeen ko defal nii daayira bépp ngeen ko defal waaye koñ bépp ngeen ko koñ bi ñëpp ngeen ko defal ndax yaram ak tegginam ak pas-pasam mën na koo may lu ne kon su ngeen xëyee defal ko nii sargal ko
wane ni am na lu mu def si yéen daayira bi ñu leen sant yéen it di leen ci gërëm te di leen ñaan nag bis bii di ngeen si doon sàkk ak li ngeen si wut lépp yàlla na ngeen si am lu kawe seen joor si barke Sëriñ Tuubaa yàlla na leen yàlla sàmm musal leen ci cat ak làmmiñ yàlla na leen yàlla sàmm te musal leen si cat ak làmmiñ yàlla na leen yàlla sàmm te musal leen cat ak làmmiñ ba fu ngeen bëgg a yegg si liggéey xasida yi nga am lu kawe seen joor daayira bi ñëpp ñu ngi leen di sant seen liggéey rafet na muy tout tànk yi muy soxna yi si bopp ñëpp ci bis bi ñi si jàpp ak fu waay mën a jàppee ndax xam na ne ay xale la ñu ndaw lan liggéeyu góorul yettul kon bu ñu taxee lu mel ni ba régi ko lu mel ni ay maga si jàpp fu su waay jàppee nag fu mu mën nekk daayira bi ñëpp ñu ngi leen sant xale yi ñu ngi leen sant leen gërëm képp ku si dugal sa gërëm wala nga teew fi wala nga dugal saw ñàkk wala lu mënti doon rek la nga ci def yàlla ko yàlla ful defal ko fii si àdduna defal ko si barsàq bu yomal xiyaam mu gën a kawi parce que Sëriñ Tuubaa kon mu ngi wàccee kàddu yi ndax jawdaay bi guddi na ñu ngi xale yi ne ñu ngi sant kuréel yi fi jàng yëpp ñu fi teew ñëpp sant nañ